La Clé du Monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner les formations avec Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun. Et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na la bëgg wax nga def ko si commentaire yi. bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën ñu mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale. Et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi li ko tax a jóg du lenn lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom. Donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait dañuy yomale ko fii et ñu commencé les choses. Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. di leen wax aussi ñu ngi jégalu si géej vidéo gi ñu ngi jégalu bu baax a baax. Donc tey ñu leen di indil lu bees mooy ni ñu defee animation ak Adobe Photoshop ndax ñu bëri dañoo foog ne Adobe Photoshop mënuñ see def animation. Donc la clé du monde numérique est de retour pour vous. Ok kon vidéo bañ a gudd dañuy commencer. Pour ce faire ñuy def créer un nouveau mën nañu ñëw créer un nouveau wala ñu def directement fichier script chargement des fichiers dans une copie et tu fais parcourir. boo defee parcourir dana indi ci say ay fichier bu ñu defee ci sélection ay photo pare nga def ok. Voilà boo defee ok ba pare suñu ay image ñëw nañu tante d'aligner automatiquement les images source fii mën nga tante nga animer nga kii ko quoi nga superposer ko de façon boo xamante ni dañuy tegale automatiquement les images source ni nga noonu la koy jëlee quoi comme noonu la koy tegalee. Donc ñu def c'est pas important ñu def ok léegi bu ñu defee ok da nga gis na dafay indi suñu image yi ñu téléchargé yëpp yi ñu importé yëpp. D'accord bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën ñu yokk doole bu leen fàtte aussi di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni jotaguñu ci quoi waaw. Donc mu ngi indi image yi yaa ngi gis mu ngi superposer image yi moo nekk nii indi na image yëpp vous voyez indi na image yëpp mais mënuñoo def montage bi donc mën nañoo yokk image bi. mën nañu ko centré exemple après ngeen xool seen ay image yu nice mën nañu yokk aussi image bi et aussi mën nañu yokk image bi ça on valide exemple. Ok yokk nañu suñu image ba pare léegi dañuy faire l'appel panneau suñu panneau montage bi ndaxte bu dul panneau montage bi mënoo def fii montage vous le savez tous. Ok dañuy ñëw donc ñu ñëw fii nii dans fenêtre et on clique montage ici. Ok vous voyez après defar na benn format montage léegi da ngay ñëw nga def fii nii créer un nouveau montage vous voyez léegi créer na benn nouveau montage mën nañu yokk suñu kii bi nii mais vous voyez que ne dafa tegale suñu image yi ça veut dire da ko superposer de façon bi nga xamante ni boo appliqué benn kii day transformé aussi yëpp quoi donc pour da ngay sélectionné yi yëpp
mën nañoo cliquer ñu sélectionner première bi et ñu cliquer sur verrouillage bi si bouton verrouillage bi après nga cliquer si dernière bi wala shift bu fekkee ñëw si verrouillage bi nga sélectionner bi nii yaa ngi gis sélectionner na tous les images donc da ngay ñëw fii nga def ajouter nga def nouveau groupe vidéo à partir de clip vous voyez boo defee nii da koy def benn kii nga xamante ni da koy superposer da koy def de façon que nga xamante ne nii da nga gën a gis affaire yi donc yaa ngi si zoom bi nga di cliquer zoom arrière du plan vous voyez ci zoom arrière du plan bi vous voyez après nga di def ni zoom bi mu indi suñu image yëpp vous voyez après yaa dañ ma def ni ay quelques modifications pour nga def modification yi noonu c'est simple mën nga ñëw sélectionner une transition mën nga ñëw fii nii pour nga def transition yi boo cliquer fii mën nga ñëw fii def fii fondu pour commencement bi nii et fondu pour fin bi après mën nga ñëw fii def fondu enchaîné pour milieu si milieu fondu yu enchaîné si milieu exemple après fii mën nga ñëw fii nga def clic si onglet bii nii si koñ bi moom tamit boo cliquer foofu dana tijji ay transition pour nga mën a sélectionner foofu noonu sa ay transition vous voyez boo defee cliquer si kii bi dana indi ay yii nii après mën nga def ay zoom avant zoom arrière panoramique rotation quelque chose comme ça loo bëgg rek fii mën nga def zoom mën nga utiliser zoom avant bi zoom avant wala zoom arrière mën nga utiliser zoom arrière après mën nga utiliser zoom arrière bi après boo ñëwee fii day appliqué wu directement vous voyez day appliqué foofu directement léegi soo ñëwaatee fii aussi mën nga def la même chose ici aussi la même chose nga cliquer fii nga cliquer foofu après dana indi kii bi mu ne la aucun mouvement nga am ko fii nii rotation exemple rotation sans horaire sans quoi anti horaire ok après nga di valider boo cliquer si hors kii bi rek fenêtre bi tijjeeku dafay valider automatiquement waaw donc après ça léegi dañuy wan nu ñuy defee nu ñuy indee dañuy play ñu xool duñu am après ñu indi leen audio après ñoo leen ñu koy enregistrer mu jeex sinon dana gën a yàgg ak ay recherchement affaire yooyu noonu et comme que comprendre ngeen leen rek da ngeen xam la procédure bi la si tege yëpp kon noo koy mën a utiliser ak bu nekk mën ngeen utiliser aussi kii bi ni pour def ay animation ci seen affiche yi comme ni nga tegalee kàrte yi nga defar sa affiche ba pare mën ngeen ko animer ok léegi yow ñu xool boo defee